yoruñu kuréel guy politique duñu ay politiciens amuñu ambition politique yoruñu agenda politique amuñu projet politique projet jikko lañu yor wutuñu mandat wutuñu palte wutuñu dara te bépp kuréel bu gis liggéey bi ba dugg ci bu dee yor nga agenda politique wala ambition politique mu gaaw mu yéex dañuy taxali ko ndax yow sa agenda ak sa objectif bokkul ak sunu bos yow yaa ngi xaar bés ñëw nga dem bëgg a nekk député ñun bëgguñoo nekk député yaa ngi xaar bés ñëw nga dem ci ay élection nga lëngoo coalition mbaa si parti politique ñun bëgguñu loolu yow ci say plan dana ci bokk di defi pexe yuy tax bu ëllëgee boo laajee baatu askan wi ñu jox la ko ñun laajuñu baatu askan ñun dañuy ñëw di jaamu yàlla ci jaami yàlla yi mooy lii buñ ci pare nañ ci te am na ñoo xam ne lii dañ ciy nekk waaye ñu ngi sóoraale élection yi bu ñëwee gain bi ñu ci war a am moo tax képp ku yor agenda politique boo àndeek ñun bu yàggee day feeñ foo jaar détaché wu parce que alir bi nga bëgg di daw duñ ko daw parce que ñun tënku wuñ ci élection yàkkamti wuñ ko ay jikko la ñuy xeexal te loolu à vie la gañe wuñ ci dara moo tax ñi ñuy xaar pour ñuy am ay action politique wala action activiste nekkuñu foofu ñun dañoo nekk ci nan la ñuy def ba ñàkk suñu jikko yii